duuma de. xam nga Cheikhou Tidiane yi du moromou wala yàlla yi du moromou Yoneti Yii. mais dama lu tax maanaam ana kan moo am asal. ma am ci Yoneti Yii. Yoneti Yii. kese. si waa na bii doo. moo tax Yoneti Yii bi nekk ci maxtu na wut saa waay di leen tuus ay may ñii oote ay maxam yéen dara aadama ba ci xorom boobu bàyyi yaa am kóllëre bàyyi ma ne xorom boobu baat bi dëgg dellu bàyyi su ma nee moomu moo nekkoon ca asal te lii moo koy waxal boppam ñu ne xaaral ma ne soxna Sobrani dëgg la bàyyi ma ne indi nii xool ci noonu dëkk yi te ñetti noonu ci leen mooy ñetti noonu inna nii su ma demee naa ko ñeenteel inna nii ñeenti taw kiitu noonu la kon man maay lëwoon maay daaka maay zaay maay lekk ko inna nii xam nan baraaya te baraaya ñu ne te ñii tamit nag ñooy ahlu fayda gis nga ñun ñii jogaari ñoo fayda ahlu fayda mooy daal Mouhamad Cheikh Tidiane Cheikh Ibrahim ñii ahlu fayda ñun nag ñu toog ñu ahlu majaas te lii bi na bàyyi la pati damay leen bi na bàyyi bàyyi ma ne yaa rabbi eñu sama borom andi lii nag ma tibbal nag ma may nag ma combal fan ngay jombalee ci géeju taal mi baxaru ci géeju taal xam nga taal mooy kan taal mooy borom naasu waaye ñu wante laawul na Allahu akbar taal li muy fii taal taal nga lax ay faxee tànke hit waxal sa loolu mooy taal tànk bi mooy fanaa tànk bi mooy baxa ku ko dee ñu dal ma xama soo mu dee bàyyi sa law ne Muhammadu miftaaxul futuhaat wa xaatimi xatman bihi maanaam lii mu la fanaa ma rasul bii nag kan la bàyyi na min al-mawlaana rasulun min al-mawlaa wa Adama Abou Basar Adama Abou Basar da ngay wax rek Basar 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 mënu la am te Adama am yàlla ci benn waay bu ñëw juddu xëy na kon bu ne Adama Abou Basar ñu la ngay may jël kala la jël Cheikh Tidiane nekk garab Cheikh Tidiane nekk garab benn guddi gi ndax moom mooy jëndi garab taal ba ne ko ne garab mu wécc mu tuubaat ñu baax garab gam nekkoon nag mooy Cheikhou Tidiane xam nga lan la nekkoon daf leen ak anam di fàttali Cheikh moom Allahu akbar daf leen naa baram jage mooy Cheikhou Tidiane xool jàmbur ba
innahu danaa te danaa boobu doo la koy fi danaa pour danaa doo la koy fi jege fii bi nga am eggal amut jege gi xam nga lay firi mu mel ni jege ndox ak glace jege yàlla ak yu dal Muhammad mu mel ni comme jege yàlla ndox ak glace maa tuul ak nen moo yu dal Muhammad mooy sang bi nga xam ne moom rek mooy sang ku dul moom taalibe